ne kër gi dafa yëngu lool ci diggante Assane nii waaw ak soxnaam si léegi parce que fan yii yëpp ci ay coow lañu dëkk man dama wax a wax bay bëgg a dee mënuma ci dara man léegi naa la wóor mi ngi nii toog jot naa koo fase ñaari yoon ñaar rek parce que ko ñaari yoon waxu ci dara ñaar sëñ Assane waaw foofu de lislaam am na lu mu ci wax jëm na sama côté ci lu baax sa soxna daal saa soo ko fasee ñaari yoon waaw mën na la ko muñal alhamdulilah waaye su ñettee waaw foofu lislaam day dog sëy ñettee rek bu ñettee rek lislaam dog na sëy lenn dong ngay tax nga mën amaat ak moom sëy bu dagat mooy mu sëyi feneen ba tas nga door ko mën a takk imam di rek yaa ngi dégg imam wopo loolu moom yaakaar naa imam lu ma lay rus loolu la ja diine wax nag du ci amaat même bu ma ko fasee ci tàngoor rek ma mer rek ne ko fase naa la yooyu yëpp lislaam damay topp dar maanaam baatu fase naa la moo waaw gis na moom bu ma ko waxee damay seetlu damay ñàkk bala nga koy génne waaw danga ko war a xoolaat ko bu baax te mu doon loo man loolu dinaa ci bàyyi xel ndax mënoon naa di sëy ak moom ci erreur waaw te juróomi yoon sax la moom la fay jóge sama kër juróomi yoon la ko def dem kër ndeyam ñaar nag moom maa ko fase moom loolu moom asey nu mën na ma cee seet waaw bu ko defee kon dinaa ci bàyyi xel ba tey foofu fase ak fay ndax jigéen ji fay waaw te am lu ko naqari waral mu dem loolu bokk ak maye baat jotewuñu dara waaye tamit nga ciy góorgóorlu ba la muy bañ nga ko bañ a def incha allah man kay say kàddu dëgër bopp de ma ne ko say kàddu dëgër kay laaj dëgër kii salaam jaru ko yow li la la cristal ala nga rus imam yow de li la la man nga def bëgg la wax dang ko def xolot la ma tuni la bis bu ma ko gisee ci say ñu ngi poos ci bis bu ma ko gisee ci say poos xam nga ma xam yow asa yow lo ma tuni ni bu ma xëcc di ci sama wéy ma li fan nga jëlee ni fu la bay bëgg a ñàkk fayda yow fere nga quoi góor xitar ban imam kii comme kilifa quoi léegi yow imam may wax may bëgg dee maa ngi tudd imam dana la maa ngi tudd jërëjëf di nga yeesal njàpp asin maa bëgg nga ànd ko dal ma leeral la tuuti déglu rek imam déglu ko rek xam nga maanu dafa baax lii boo gisee ma def ko du ak njubat nekk nañ ay at maa ngi moom musuma fat jigéen musuma seeti jigéen ñàkk ma ful la ñàkk ma fay dégg léegi dama daan def bu ma wékkee sama yëre bee ca buntu ba saa buntu néeg bee nga xam ne maa ko moomal saa bopp heure su ma ñëwee bu ma ca defee weccet juróom ñu ne noññet fukki dërëm ñu ne noññet ñeenti dërëm sax xeebu na ko ñu ne noññet ci laa demee ca assuma le jaay ko du fer ba da xam naa doo ko xam ndax yow doo doxoon fee imaam nga yow jàkk kër ga waaw ma ngoog assu day jaay fer ci laa dem gi xamul lu muy jar ñeenti téeméer la ma ko jaayee li mu ndaw ñeenti téeméer la ma ko jaay ndax damaa jaral moom ñu moom damaa jaral ci laa ko def saa poos wet lu ko fa jële kon moom moo làmbatu samay poos ba fekk te lii moom xam na ne man du ma musuma fanaan àll bis bu set ci wetam muy neex ci wetam muy naqare ci wetam. kon da ngaa bëgg wax ne yow ab sàcc nga. sàcc laa yor kay nañ ko wax de ndax moom moo weer boobu. du ma sàcc de imam mooy sàcc sa jëkkër ay su fekk sa jëkkër ko nekk yow da ngaa nay imam yaa xulul imam moo wax waaw booy imam dégg maa booy imam ci sama biir yi wax ba ma koy wax du woon loolu moo tax ma doon leeral kon defal ndànk ni mu yëngal lool foofu tamit il faut mu am fa ab leeral boo xam ne faaw ñu leeral leen ko ñoom ñi soxna yi déglu leen ubbi leen seen nopp ngeen déglu imam fii ba ñuy wax ne sàcc sa jëkkër ayu day fekk yow sa jëkkër soo ko laajee du la jox maanaam nay waaw nay moo jox moo tax ma jox imam nuyu ma loolu ñun moom suñu fay bi dañuy jox nay baaxut imam nuyu ma loolu dama yuru ci góor ndax jigéen soo ko jëlee kër ndeyam ak kër baayam indi ko lu metti metti donte da ngay xañ sa bopp di ko jox nga xañ sa bopp jox ko dëgg la ndax ab sag lañ ko fa indi loolu tamit ñu gën cee góorgóorlu bu baax te jëti soñal imam dugg man waaye ñii boo leen xoolee xam ne ñu ngi leen topp kon lan lañu war a dee day lifi di sax ba ñuy ñëw ku nekk lawar weer ngay nur xam nga ak lawar weer mooy fetal gu ndaw moom nga doon nur lun daan duy seen kii yambax lun sol mu wàcc koñ bi dinu réer noo leen xoon dajale suñu fukk ak suñu ñaar fukk ku leen xool xam ne yóbbu lun borom doole ci koñ bi dara
xoolal imam bu la ko sa diine maye na tourné nga xool xotti non non imam bu la ko sa diine maye na tourné nga xool xotti nga xool ba xam duy na ko duy ko non non booy da maam na xont ba nga kii nga ñuy bëgg neemer non non te xoolal imam kii li may bañ dinaa ko def du ma ko tuddee fii nga ne lislam da koy dag naa ko tuddee ci biir ndax kii il faut ma imam di war nga cee jug de ëpp naa def liggéey lu war a jóg ko bàyyee dana def lu mu warul def waaw demal wax ak moom demal wax ak moom nu mu demee nag. ça va alhamdulilah def naa lay namu de. maa raw lu bari naka journée. su ne baa ngi nii rek yaa ngi def cool nii tànk toog. maa ngi nii def def la lu baax nii toog. jàpp sama bopp. ah ragaloo de. toog sinon nag. ça va dëgg bu wax alhamdulilah fii. dëkk bi tànk. yaa ngi lekk sa xaay temps nga mën dara de. non non jaar jaar. mais démb doon naa la woo jotuma la. sama téléphone moo déjà ah woon xam an nga sa ñaari rek man Ousseynou ak Assane. ñoo génn dox rek dañuy liggéey. ma yooyu dañuy taxawal rek. yaa ak ñoo bëgg jigéen. baal leen baal sama mag yooyu nag ñoom rek laa am yow tamit nag. ay boo leen défiant xasee lañ tey jigéen jii rek rek lañ bëgg. Ousseynou ak Assane. baal noonu. doo bàyyi fi ñoo xam naa leen mais dañuy bàyyi noonu samay mag lañ yow tamit boo leen xasee tey jii nag. ñoo bëgg jigéen moo tax ñu toog fu mu tourné si koñ bi tase ak ñoom mooy loolu. yow yaa sa njom bi ba ñëw toog ni pour yow li nga fi yëg mag ah tey ngay wax yooyu nii ñan la. samay jamono mag lañ. ñi dañoo neex de nu mu demee nii. bu ñu suñu neexee neex doo capp pour yow. doo pignes te doo pelenkan yéen a baax rek. soo neexee duñ ko wax. da nga dimbali ngeen ñëw taxaw Parce que ni gars dafa mën na fa suñu ñëw. waaji. ni rek ngeen def ñu si kër jàmbur débat fa yow ma dimbali yow soo neexee duñ ko wax. dimbali ñu yow léegi loo yow sol suñu nii neex la moo sa ko yoon lijjanti sama yoon fukk la ji. en sa yoon fukk la da ci ngeen a neex dama koy wax. wala moom sama gibiñ. en tout cas amul wax yow kenn amul may ma wax dimbali soo neexee duñ ko wax. man ma bëgg a benn père naa ko gémmiñ ma la. yow waa du teel kenn a amul ba nga may jàpp wax. sàcc ba sa jëkkër jàpp la loxo ci poos. booy maa ngi dem sa coono Mais foo jëm? ñi nga xam ne ay défiant la. non non ñii tax ngay dem. doo capp de suñu moone man yow ma wax kenn wax ci jot la yowee sama jëkkër ji nga digal pour mu jël cristal doo ko si poosam ñu mu tasa sàccam pour lan la yow yaa doon sàcc mën na sa jëkkër mu jël cristal dugal ko sa mu jàpp la loxo ci bàyyi ma poos nag. dugg dugg bàyyi ma yéen ñi laa jéggi manqué dugg ngeen doon damaa bëgg nag ngeen génn si duglu ma. da ngeen baax. yow ma la dama la dernière fois ngeen may fekk ma toog. ma ne la bu dee jéegu manka tamit moom la sëb mag nopp yowee waaw yowee di ko jambal lu neex ci guddi gi yaa ngi dégg may ma yow nag damay bëgg a sës ak yow may ma ñii na nekk May di ma perte jéggi manqué mata May ma bi ngeen kumba. doon. wax ji daw yow la du nga yow sama jëkkër yow kii moom ni muy sikk sikk moo la tane yow comme xorom dong roñ dong roñ di dellu ci ma ne la comme xorom yow dong bàyyi laa ci ñu dem yow lemal loolu yooyu la doon ak loo jooy lu xew la mooy sa problème yow ca lan la koo joteel xanaa da ngaa yëg jakarta kara bi mu daaneel la kara mu du dawal bu baax bàyyi jakarta yi ngay yëg déglu ko rek dañ laa daaneel yow gone gi dee nga naan déglu ko rek kii boo lan ngay jooy raxee doo wax da ngay wax nag aw làmmiñ jëriñu lu dul wax waxal lan mooy problème bi boo dee affaire réew da rek moo ko jàpp kii da koy def waaw làmmiñ jëriñu lu dul wax na wax lan mooy problème doo wax lan la yow lan la kii ku moom kii yow nekk no xew léegi dañ la lan la problème la def yow Robin dama nga dóor ki yow Aseynou defal ndànk Aseynou li wax na wuy ma non déglu ma non bu ko attaqué wuy ma déglu ma yow lan nga jëlee ki ba di ko dóor bu ko attaqué directement bu ko attaqué directement sama yaay jurul doom bu ñuy dóor dégg nga ma la loolu jëlee loolu defal ndànk nag defal ndànk da ngaa yor ma yor lan la jëlee ko li ma def nga day yow écoutez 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 dégg nga li ma wax déglul kumbaan ci kumba xamul yooyu waaye lii kumba sama jabar daal mooy Malicounda lu xew ci kër sama jabar daal ay Malicounda ba la jot nga tax ko lépp mooma lépp mooma Aseynou yaa ngi bëgg Aseynou jot nañoo gëj nañoo jote de déglu ma wax la dama lay wax lan nga gëj nañoo jote sa jabar ji lu jëg njaagate mooy njaag moo dóor gone gi kii xam nga ne kii nim toll xëjul ci gone gi déglu ma bu ko dóoree mën na ko indil jafe-jafe kii dóoru ko xam nga ne moo ko dóor kii xëjul ci gis moo ko dóor déglu ma wax la ah kii du dóore am dëgg ne ko atte waaw déglu ma rek kër gi moom fi xew kii sa jabar ji moo réglé wu dama bëgg nga xam violation domicile non non loolu dans la chambre violation domicile dans la chambre amu ci
amu ci am na ci de déglu ma rek amu ci ah bàyyil sama jabar sa jabar lu jig njaagate mooy njaag dugul dara te yow sax da ngaa xamadi dugul dara wax ji sax mooy yow da ngaa xamadi ndax fii nga ne ay cristal indi ma fi ay problème boo xam ne kenn te loolu mën naa cee ñuusuma la ci xamoo lu ma indi waaw noppi leen rek samay waxal yaa ko dugal ci kii bi waaw samay wax dugal ma ci benn bojo pardon moom moo jël cristal bi dugal ko moo ma ko conseil te xam nga loolu conseil ko ne sàcc la. lo dégg nga damay dajji nga ma sañ nga def loolu yow Ousseynou jabaram bu sàcc baax la. daaj ko bu baax léegi yow bu dee sàcc lan moo ci sa yoon dama koy duma de xam nga li moo tax yow kenn mënu laa faral quoi parce que da nga kër gi kenn mënu quoi fee sax sànce bu normal seen jabar yi moo tax ngeen di ma du loolu mais tamit da nga réglé wul quoi tamit ay xam da nga réglé wul quoi an dem bébé yow jógal na le Chéri boo fi waxee leneen weesu loolu maa ngi lay xaar. neex foo jëm yéen ñaar moom tànk si kaw jant suuf yàgg daje. ñu ngi lay xaar.